moy bakana doom adam mune bakana doom adam yalla tuduna ko jaal qur'an yalla tuduna ko jaal qur'an ne digle katab lu bon la ne digle katab lu bon la lolu moy melaw bakkan bu nek lolu moy melaw bakkan bu nek yalla bakkan bu nga xamne digle lu bon rek kay melaw bakkan gi xamne digle lu bon rek kay melaw kuko teug bam nek bakkan bo xamne kamilatul kuko teug bam nek bakkan bo xamne kamilatul koku mo man ñi nga xamne ñi ngi defar yi naaw ci jawu ji koku mo man fuuf ñi nga xamne ñi ngi defar li naaw ci jawu ji bakkan bim nekke digle kan digle ha kon lu bon bakkan bim nekke digle ha kon ak lu bon di def katab lu bon di def katab lu bon xamne yow lu muy mbugal xamne yow lu muy mbugal nañ ko liggey nañ ko liggey jihad ak mom jihad ak momit bam nek bakkan buy yedd borom bam nek bakkan buy yedd borom bu bëggee def lu bon mu yedd ko bu bëggee def lu bon mu yedd ko bu bëggee gattañ li ci lu baax mu yedd ko bu bëggee gattañ li ci lu baax mu yedd ko mom bakkan bu bon boobu yàlla doon rëbb mom bakkan bu bon boobu yàlla doon rëbb dal nay foor fi yàlla léegi ba yàlla ngi gën ci moom dal nay foor fi yàlla léegi ba yàlla ngi gën ci moom ابن مريم
toxu dem farana ki makka moy mu toxu dem farana ki makka fofu moy fa yonent yalla muhammad ki khalifa yalla bu mag bi nekkon fofu moy ki nga xamne fi la yonent yalla muhammad ki khalifa yalla bu mag bi nekkon lolu dama len di won rek na yalla lu mu geñ rek xexeto yalla ci nek day ne lolu daf yi won ne lepp lo gis yalla yi diñe lolu xetak yalla nga ca motax mu diko diñe kon nak bakkan ba bonon ba bonato kon nak bakkan bi bonon de bonato ba yalla diko ngagne ci alquran ba yalla diko ngagne ci alquran tay bimu dikke ba yalla geñ ci mom tay bimu dikke ba yalla geñ ci mom na wa nafsi lawamati newal nafsul lawamati nga xamne rek xato yalla xeyna ci mom faat nga xamne xato yalla da xeyna ci mom faat la geey bakkan bu mu joge ci amar bi ta dem joge ci amar bi ci soy amar bi soy nek lawamatu mo gëna yéemu fu def ak faaro bi naaw ci jàng lolu mo gëna yéemu fu def ak faaro bo xamne tay na rek ci jowu ci tawul dal kalaate bakkan bobu nga xamne fa yedd borom bakkan bobu nga xamne da yedd borom man nañ ko teug bam nek bakkan bu ñek yewal xam xam bu jëge jël man nañ ko teug bam nek bakkan bam nek bakkan bo xamne dañ ko yek yewal xam xam bu jëge jël dañ ko yek yewal xam xam bo xamne mu ngi taxay ko ci borom bu dagg ba kay yalla moy nafsul mulhamatu moy nafsul mulhamatu koku yalla yek yewal nako mu xam ragal yalla xam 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 bon koku yalla yekki wal nako mu xam ragal yalla xelit bon mu top ragal yalla baye lepp lu bon mu daldi top ragal yalla baye lepp lu bon ngeel ben daf koy togo mu diko jafé am ngeel ben nak daf koy togo mu jafé ko bam sax ci dem sax ci dak ba nga xamne dootu ci toxu dak ba nga xamne dootu ci toxu mu daldi nek nafsul mutmainatu mu nek nafsul mutmainatu bakkan bo xamne saxna ci yalla nak gesotu lu yalla bakkan bo xamne saxna ci yalla de dootu gestu mukk lu du hul yalla ngay jage pey ba nak ñu koy waxo ci pey ba yalla ñay jage pey ba nak ñu la koy wonal mom ci pey yalla ba ko ay yow bakkan bu dal bi ne ko ay yow bakkan bu dal bi delu jil ci sa borom delu jil nak ci sa borom fofa lay deme ci borom bay jokk ci borom fofa lay deme ci boromam ba jokk ci boromam dal di nek bakkan bo xamne radiyatu la dal di nek bakkan bo xamne radiyatu la da fay gëdam lepp lu yalla dogal da fay gëram mom lepp lu yalla dogal koku moy wax na lepp lu sa xani nga daw rek gëdam na lool bakkan bobu moy wax borom bi ni ko lepp lu ko xali ma de daw lolo gërem na ko to bi jame ma jari ahkam ga rida ire ko ko lolé wax makkan nga lolo jangal ko bi jame ma jari ahkam ga rida ire wax mbolem say fu sa xali ma daw rek lum dogal gërem na ko mbolem fu sa xali fa taw sa xali nga sa xali ba fu taw lum dogal gërem na lolo gërem yalla ci atam gërem yalla ci atel ñaari maqama la ñaari maqama la taslim ak takwil taslim ak takwil taslim taslim moy maqama wali wu ndawé moy maqama wali wu ndawé dana mi bëgg bëgg naam dina yal ay bëgg bëgg naam bu sañoon li la yalay def bu sañoon nak do wone li la yalay def waye su ko defutil la yalla def dal liko neex waye su ko defutil kat la yalla def rek dal koy neex mom ko ko it gëdam na atté yalla koku it gëdam na xatte yalla ak ki nga xam nak ne mom gëdam na lu yalla def bam ko defagut ak bam ko defé ñoyam ci mom ak ko xam ni ki gëdam na lepp lu yalla def bam ko defé ak bam ko defut lepp ro ci mom amatu lu muy tan bayina yépp ak yalla lu yalla rek amatu dara lu muy tan leppam ak lepp bayina ko yalla lu ko neex mu def mu gëdam lool bu waxante mbindeef yi defante mbindeef yi fekkana dara du deug ci mom lu may lu yalla def rek la ko neex buy waxante mbindeef yi ak di jëfante mbindeef yi fekk na yoy yep dara du xut ci deug ci mom lay deug ci mom moy lepp lu yalla def rek la ko neex ken wali yi ne fanu wéré ata nga yalla deful la mukk man helonté bu mam ben wali yi neena fan wéré ata ngi yo xamné yalla dugalu dara ba def ko mala li dal war do na xam wala mu ñaka def la ma helonté mo wala yalla ñek def la
mané xalanté hon li mu ñëk def mu am ko moy bakkan bi gëdam xatte borom loolu moy bakkan bi gëdam xatte borom bi té ko loolu mo wara té kep dëgg dëgg loolu wara xam yalla moy borom xam nga la yalla modi borom bi yow yaay jam yow nak yaay jam bi lum def mu nakati ko ta nga bëgg lo def mu neex lum def mu nakati la yow te yow nga bëgg lo def mu neex ko non la lool mënu nekk loolu xam nga ne mën da nekk da ngay gëdem lepp lum def yow kay da nga wara gëdem lepp lum def so gëdeme lepp lum def so gëdeme lepp lum def nak moy mu gëdem la lepp lo def moy ni nak mu sogla gëdem ak lepp lo def nga dal di nekk nak mardiyet nga dal di nekk nak mardiyetu ganna bo nekk radiyet lay soga nekk mardiyet ganna bo nekk radiyet radiyetu ngay soga nekk mardiyetu bobu ngay soga gëna ci kamal bobu nak ngay soga xagal ci kamal mané teug bakkan mu joge ci amaratu bi soyi bay mu ne teug bakkan mu joge ci amaratu bi soyi ben nek kamila ben nek kamila mo gëna ranké fu mo gëna ci mu ranké fu rawat na ci ji jamono rawat na ci ji jamono teug saaro bo xamna fay na ji jawu teug saaro bo xamna day na ci jawu ji.